What's up sama gars jaar naa leen j'espère que yéen ñëpp yéen a ngi am jàmm bon tey démb dama ñëwoon démb laa doon monter lii donc pratiquement ñu bëri dañ koy def nii dañ koy teg nii rek teg nii niche yi dañ koy teg nii rek ci kii bi nu mu tuddati ci raax bi nii dañ koy teg nii ci kaw miir bi mais bon vu que fii passage la xam nga fii mooy porte centrale bi donc su ma ko defee noonu tey nit mun nay dugal bagage wala dara mu am benn choc wala yooyu da koy yàq d'autant plus que bon Sénégal terewuñu mu dugg mais c'est-à-dire que tam bu mu dugg yooyu noonu quoi na dugg loo xamante ne ay 2 centimètres 3 centimètres 2 centimètres maximum 3 centimètres nii nga xamante ne c'est transparent d'autant plus que fii après fii day feeñ na feeñ rek bul bënn si ginnaaw moom bu ko mës a bënn day bënn fii gis nga fii bënn fii bënn après donc on va mettre goulotte ici xam nga beneen ligne goulotte fii après fii goulotte ligne bi goulotte mu def nii nga def fi sa grille de séparation donc lii c'est transparent lii moom kenn mënul am naan ay woy da nga ko war a def nii donc lii moom moo gën a kii quoi d'autant plus que fii dafa solide mais bu nekkee nag foo xamante ne am na dégagement loo neexee nga taf ko ci mur bi quoi amul benn problème mais nii boo ko taful ci mur bi rek choc bu ñëwee rek moom da koy wàccee moom te d'autant plus que zone géej la parce que fii c'est presque à 30 mètres bon 40 50 mètres maximum 50 mètres géej gi donc même boo ko tegee nii mun na dem ba kii vis yi day rouillé quoi xam nga mun na jékki-jékki on sait jamais ne taf te ñëpp xam nañ ne contour woyofal yi moom bu xasee ba ne nii bougé teg mooy boo moytul day dem protection. bon après nii laa ko def dama ko takk ko protéger ko donc di ko su nekkee bon comme bâtiment bi xam moo kañ lay pare donc def ko nii moo gën a wóor comme ça bâtiment bi set kii coffre yi boo ko dindee day set wicc quoi donc esthétiquement dafa am solo di veiller à ce que na lépp set quoi affaire yi di kii protéger sa yenn matériels yi nga xamante ne dafa nekk à l'extérieur di ko bon waaw ciment waaw yeneen yëpp bañ ko taxal quoi.